أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk académie tasawuf ñu leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax di jégalu ci yeexa tàbbi gi ak yeexa wàccee dars bi. tey nag ñu war a dellu si ci téere bi di xikam ibni ataillahi sakandari radiallahu anhu. ñu tolloon ci xikma fukkeel bi nga xam ne moom moo doon wax ci wàllum ixlaas, wàllum sellal. moo ne jëf yëpp jëf yu taxaw la, mel na ay jëmm yu taxaw, waaye bu ca sellal amul rek ruu amu ca. ruu ngay doxal mbir ya ak di ko jox njariñ mooy al ixlaas. al ixlaas loolu nag moom mooy xikma ji nga xam ne jàlloon nañ ko. xëy na leer ga mu leer nag, wala leer gañ jàpp ne leer na ko, moo tax du jar ñu dellu si waat ca ci yeneen i misaal ak yu mel noonu. dañ xam ne jëmm ju nekk, jëf ju nekk jëmm la ju taxaw. lay tax jëmm ja am njariñ ak lay tax jëmm ja di fonctionné wu mooy ixlaas. ixlaas su ca nekkul, jëf ja daanaka amul benn njariñ. waaw ndax pratiquement li nga xam ne nit ki dana ko def sellal ca, am ca jubluwaay bu koy jural njariñ, loolu sellal moom mooy produire loolu. su fekkee ne sellal amu ci rek, mi ngi mel ne misaal bi ñu joxe woon, nit ki nga xam ne dafa gisoon ku koy fayeeku si, mu daati kàbbar ci saa si fas yéenee dinaa fi la jëme bu kenn xamul. kooku jëfam ji muy def mooy acte bi nga xam ne moom la imam bi di def ci biir jàkka ji. waaye ñoom ñaar comme bokkuñu ay jubluwaay, moo tax kii li muy def du ci am dara, kee nag ay tiyaaba la ci am, su fekkee ne sellal ga am na ca. tey nag ñu bëgg a tàbbi ci beneen xikma ju bees, te mooy al xikmatul xaadiyata achara. mooy xikma fukkeel bi ak benn ci xikamu ibnu ataillahi. waxoon nañ ne xikma ju nekk nag dafa jokkoo ak xikma ji ko jiitu, wala xikma yépp silsila mutarabita la, maanaam ak chaîne la gu jokkoo, yépp ñoo bokk. comme waxoon na la ci wàllum ixlaas nag, ci wàllu say jëf ak say yëngatu ak lépp loo xam ne doomu aadama yi dana ko def. tey nag mu ñëwal la ci loo xam ne dafa am rapport, dafa am lu ko jokkale ak li nga xam ne moom mooy ak sellal ak jëf ju jag, jëf ju jaar yoon. loolu mooy wàllu daw mbooloo yi nga xam ne daanaka jaxasoo ak ñoom ak nekk ak ñoom, donte da nga fay nekk di liggéeyal diine sax, mën naa am ay gàkk-gàkk jum lay jural. kon am na loo war a njëkk a def lu jiitu. te xikma ji nag xikma ju am solo la. bari na lu yàqu ci géew bi loo xam ne ñàkk a jëfe xikma ji moom moo ko yàq, moo xam ci waaraatekat yi la, wala wootekat yi, moo xam ci niti diine yi la, ak niti àdduna yi, ak lu manti doon. waaw mooy lu ñorul ñu watt ko, watt nangam te ñorul, wala jariñoo nangam te ñorul, wala nit koo xam ne ñorul ba pare bëgg a taxawaayu lu ñor ba pare. moo tax ibnu ataillahi wax ne idfin wujudaka fi ardil xumuul. idfin wujudaka fi ardil xumuul fama nabata mimma lam yudfan laa yatimmu nitaajuhu. idfin wujudaka fi ardil xumuul fama nabata mimma lam yudfan laa yatimmu nitaajuhu. daf ne suulal sak am, suulal sa bopp ci àllub xumuul, àllub réer, àllub làqatu. ndax lépp loo xam ne dafa ñor wala dafa meññ
ci loo xam ne ba muy meññit kenn suulu ko woon la jiitu nee na du mën a joxe meññitam ma dëgg-dëgg maanaam du mën a am njariñ dëgg-dëgg loolu nag laata ñu ciy dugg carrément faaw ñu xam lan mooy alxumuul mooy lan alxumuul suulal sa bopp ci ardul xumuul xumuul ci boppam mooy lan dafa bari ci ñu bari ci ñoo xam ne dañuy jàpp ne baatub xumuul dafay tekki ak tàyyeel akuk doyadi ñu wax ne fulaanun xaamilun yaani ñu jublu ci ne fulaan daal kasuul la boo xam ne ku yambare la koo xam ne dafa du liggéey du def nangam amul ay responsabilité wala fulaan xaamil loolu istimaal xadis la wala jëfandiku boo xam ne bu bees la ñu koy jëfandikoo baat bi waaye cosaanal baat bi ci boppam li muy tekki mooy nit ku sori yëngatu yi xumb yi ak palaas yu siiw yi nga xam ne dafa mujj nekk moom nit kooku ku ñu réere ku kenn xamul jëmmi loola loolu la ñuy wax xumul ki ko def nag kooku xaamil la waaw mooy koo xam ne maanaam dafa nëbbatu ba nga xam ne kenn xamu ko boo demee ci xawaamis yëpp maanaam dictionnaire u arab yi loolu nga cay fekk masalan boo demoon ci taajul arus bu murtada zabidi dafay wax ne xamala zikruhu wa sawtuhu xumulan ay xafiya yaani buñ ne xamala zikruhu ak aw turam dafa nëbbatu la ñuy wax baatam dafa wàcc maanaam baat boo xam ne daf ko wàccee ba nga xam ne daanaka doo ko dégg dañ naan xamala sawtuhu su fekkee ne aw turam tamit kenn du ko waxtaane kenn xamu ko kenn xamul mooy kan kooku dañ naan kii xamala zikruhu mu indi waxi arab jëm doon wax ne hal taarifu al manzila bil ahyali kal washmi fi l misami lam yuxmali waaw léegi comme xam nañ li nga xam ne moom mooy alxumul nag nañ dellu siwaat ci li nga xam ne mooy xikma ji léegi nag ki nga xam ne moom mooy ibn ataillah nag dafa wax ci mbir yi nag ci xikma ji daan ne idfin wujudaka fi ardil xumul maanaam jamono ji nga xam ne yow nit ki bëgg nga am loo produire ci sa àdduna wala sa rôle bi nga xam ne war nga koo jouer ci diine wala ci àdduna lu mënti doon te ibn ataillah nag diine ji la ci soxla ndax moom ci wàllum tasawuf lay wax loolu soo ko bëggee taxawee laata ngay siiw ci nit ñi ak ñu lay gis ci kaw danga war a suul sa bopp ab diir ci jamono nga suul ko ci àllub xumul mooy àllub nëbbatu googu ak maanaam làqatu gi nga disparaître ci bëtu nit ñi ak bëtu àdduna ak lépp nga sori lool ak ciiw sori lool lépp luy xumb-xumb si loolu nag sa nëbbatu googa nag ci ngay mën a lijjanti sa bopp ak defar ko ak tarbiya sa bakkan ak jéem a sellal sa biir ci yi nga xam ne ay taq-taqi àdduna la loolu nag mënoo koo def lijjanti sa bopp boobu ak defar sa bopp dëgg-dëgg mënoo koo def nag lu dul yow dafa fekk ne yow danga wéet ak sa bopp sori lool àdduna bi sori lool xumb-xumb yi sori lool société bi sori lool li nga xam ne moom mooy activité yi nga xam ne moom mooy am ci kaw Ibn Ata'illah nag bi muy wax loolu nag daf koo misaalal maanaam wax ji ci boppam daf koo tëgg ci tëgginu tool ak meññeent moo di ne pepp bi nga xam ne wala dugub ji nga xam ne bëgg nga koo saxlu bëgg nga koo saxlu su fekkee ne da nga koo jël nga sànni ko ci kaw kii bi noonu ci kaw tool bi noonu même su fekkee ne dafa meññi su fekkee ne foofa yàlla dafa def mu sax fa saxam googu du mën a mat
wala boog du mën a joxe moom njariñam dëgg-dëgg. kañ la koy joxe su fekkee ne danga koo suul ci lëndëmug suuf si nag bàyyi ko ci biir suuf ab diir ci loola nag moom ci lay liggéey ci biir boppam, ci lay defaru ci lay am ay activités yoo xam mi ngi koy def ci biir lu kenn yëgul ba mat sëkk nag. su matee sëkk nag door a jublu nag pour génn ci bitti. buy génn ci bitti donte suuf si li muy dëgër dëgër daf koy xotti moom, ndax moom mat na sëkk ba pare li doon ci moom mat na sëkk. léegi nag su ko defee dafay xëtt lool nag génn force. donte su fekkoon benn xeer la fi fekk day bënn xeer bi génn daati janoog àdduna nag di dund ci ceeñeeru jant bi, di dund ci ngelaw li nga xam ne moom moo koy upp. kon kii bu nekk meññent mu nekk dafay romb ñaari marxala, dugub wala pepp wala luñ koy tuddee mboq wala gerte wala lu manti doon. marxala bu njëkk moom lay tuddee marxalatu ta'siis, loolu ci biir suuf si la koy defee. beneen marxala bi nag mooy marxalatu numu wala ata, loolu mi ngi koy defee ci bitti su génnee meññeent mi ak focc gi muy focc ak léegi nag yi nga xam ne moom moo ciy génnee nit ñi di ko jariñoo ak yu mel noonu. loolu nag mooy bu nekk ci bitti. kon ñaari marxala yooyu nag ni mu amee ci dugub am ko ci meññeent, noonu la amee ci doomu aadama ni mu mën a lijjantee boppam nag ba mën a jag ci biir door a génn, door a mën a taxawee rôlam, loolu mi ngi koy amee ci ardul xumul googu nga xam ne ci lay suul boppam. su fekkoon ne nag nit ki dafa tëb loolu, c'est-à-dire dafa tëb ne du jaar ci suul boppam yooyu ak defaree fa boppam ba jag door a génn, dafay directement rek mu daati yéeg ci kaw masrax bi pour liggéey bi nga xam ne moom la war a jouer ci diine ji ak lu mel noonu. su ko defee melokaanam misaalam dañ koy mën a misaale ki nga xam ne dafa jël dugub ji rek mu sànni ko ci kaw suuf noonu, wala mu jël gerte gi rek daat koy sànni ci kaw suuf si pour mu meññi. loolu la fa gerte gi di jëlee wala mboq ma wala nangam ak nëb rek la fay jógee akuk yàqute. nit ki tamit su fekkee ne dafa tàmbalee mbiram ci masraxu shuhra, maanaam dafa tàmbalee ab liggéeyam ci kaw, ci fi ko nit ñi gisee, ci kaw xumb yi, ci kaw nangam, lam cay amee dëgg-dëgg moom mooy ak perte akuk yàq. te loolu mooy li ëpp ci sunu àdduna fi mu toll nii tey. ñi ñorut ñoom ñoo yor mbir yi, ñoom ñooy wax, ñoom ñooy waare, ñoom ñooy doxal, ñoom ñooy gindee, te ñoom sax daanaka dese na leen lu bare pour ñu gindeeku ñoom ci seen bopp. léegi nag su ko defee waxu sëñ Abbas Ba moom mooy ñëwaat fii ca wolofal ba. waaw su dee ku am bànneex moo war a nekk sëriñ bi, mu nekk ci bànneexam di faju, dañ ko fay bàyyi, nañ la fa bàyyi yàgg sa bànneex ngay faju ba wér. ku feebar ana moom jóg di faje. loolu mooy nag ñàkk suul sa bopp googu Ibnu Ataa'illahi di wax. maanaam loolu da ngay nekk ki feebar ba pare di woote ne mën ngaa faj nit ñi. su ko defee lu bare bari moo xam bindkat nga, moo xam boroom xam-xam nga, moo xam imaam nga, moo xam lu mënti doon, da ngay gis bu fekkee ne suulul boppam rek ba jag ca biir. te loolu tasawuf lu mel noonu la doon liggéey, mooy fexe ba nit ki jag ci baatin. su ko defee da nga xam ne bitteem gi ak li muy liggéey day mën a jag jaar yoon. waaw su fekkee ne defu ko nag, ay jëfam dafay bari lu muy songante ak bakkanam bi. bakkan bi lépp lu mu def, bakkan bi daf cay dugal ay xalaat. seytaane daf cay jéem a dugal ay xalaat. su ko defee bànneexam yooyu ak yëg-yëg yooyu nga xam ne mi ngi bawoo ci bakkan, loolu moom du ci mën a mucc gaaw. nga xam ne su jullee julli gi, bakkan bi dana ko yëgloo ne ko yow jàmbaar nga, et puis dañ laa war a sant. saa su waaraatee itam loolu la cay séentu,
saa su jàngalee saa su gindee yépp daanaka loolu ndax moom dafa ñoragul woon ci baatin ci biiram daati génn ci bitti tàmbali di wax léegi su ko defee yu bare bare bari day ànd ak jëfam yi di dox loolu nag li koy waral mooy bakkanu doomu aadama bi ci boppam dañ ko yarul ak tàggat ko ca ëttub wéet fitraam ji itam ñoragul dëgg-dëgg ci wàllum xalwa maanaam moom fa mu waroon nëbbatu ba jag ba defaru door a ñëw ci pénc mi lo foofa def faa jaarul moo tax lépp lu mu def dafay xaw a takk suuf waaw li muy def lu nekk am na lu mu ciy bëgg su ko defee dafa bari lool li yàqu ci tey ci société islamique te li ko yàq mooy sori gu ñu sori ak ñàkk jublu gu ñu ñàkk jublu lii nga xam ne moom la Ibn Ataillahi As-Sakandari di dénkaane waaw ñàkk a jëfe loolu nag dafa indi yàqu-yàqu yu bari yoo xam ne moom moo am tey ci sunu société yi waaye nit moom saa su tàmbalee ab formation ak jéem a xam boppam dëgg-dëgg ak ni mu doonee jaam ak li ko war ci diggante ak boromam ak lii bakkan lii bànneex ci moom ak li nga xam ne moom mooy yëg-yëg yi nga xam ne moom lay yëg ak moom nan la war a jaaree ba mën a moytu yooyu loolu fam ko war a tàggatee foofu la ñuy tuddee ardul xumul dafa war a wéet ci nit ñi daw lépp ba régler boppam ba pare nit nag du mën a def loolu lépp nag régler boppam ci wàllu woowu nag lu dul ne dafay ñor xomm ci xel mi ci wàllu xam bakkan bi dafay sell lool ci wàllu tarbiya ay yëg-yëgam tamit dafay gën a kawe gën a jëm kaw yëg-yëg yoo xam ne yu ñu settal la ci wàllum lépp loo xam ne ab gàkk-gàkk la bu koy taqal su ko defee ay yëngatoom ak i jëfam yi nga xam ne moom lay def ci société bi ak di ko xamle ak di ko jàngale ak di ko liggéey loolu dafay mel ne meññeent mi nga xam ne dañ koo suul ci suuf ba génnam jot nag mu daati génn bu génnee rek jariñ nit ñi bu génnee rek dafay jariñ bu baax a baax a baax a baax waaw moo tax bari na ñoo xam ne dañ leen di taggee loolu wali yi nga xam ne waaja day wax ne qad ixtaaral xumuula fanaala sha'wan ba'idan waaw am na nitu yàlla yoo xam ne dañoo tànn loolu def ko seen adduna bi yépp noonu lañ leen réeree loolu bari na am na ñoo xam ne itam buñ leen réeree bañ jóge fi ñoom ñoo ci bëgg loolu buñ fi jógee ci la ñuy feeñ am na ñoo xam nag kenn du leen mos a xam am na ñoo xam nag dañuy tàmbali loolu ci seen biir dund ñu xam leen nit ñi daw songu leen noonu la nit yu yàlla yi wuutee waaye amu ci kenn koo xam ne da ngay démarrer ak ciwte maanaam da ngay démarrer ak yu mel noonu ba ñun bu ñu seetloo ci sunu doomu sëriñ si rek maanaam amul sëriñ boo xam ne daanaka doomam dana siiw ñëpp xam ko daanaka ku nekk sa njaboot am na fu mu làqatu di yëngatoo ko defar seeni mbir ba génn jot su ko defee ñu doon leen di xam kon kii doomu diw laa nàngam loolu moom moo nekkoon doxalinu mag ñi te loolu tamit ab jullit bu nekk loolu la war a def am fu muy tàggatee boppam waaye mu bañ a dëkk rek taxaw ci kaw rek nit ñi di ko séen su ko defee jëf ji muy def ci kanamu nit ñi dafay suraana mu am ay mbir yoo xam ne dana ci gàlloo yoo xam ne day gàkkal jëf ji lii nga xam ne Ibn Ataillahi Sakandari jàngale na ko nag wax ne suulal sa bopp ci àllub nëbbatu ndax lépp loo xam lu ñu nëbbul la ci ak meññeent ak njariñam dana néew lool kon faawu yow it nga nëbbatu door a génn waaw faawu nga nëbbatu ba génn jot nga door a génn nëbbatu googu nag doo fa toog di nelaw waaye da ngay lijjanti sa bopp loolu mu wax nag nit mën naa laaj ne lii Ibnu Ataillahi wax xikma ji moom fan la xikma ji war a jóge ndax waxoon nañ ne lépp li muy wax ci alquran la ak sunna sallallahu alayhi wa sallam
loolu nag fan la ko jëlee ak nan la mbir yi demee foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñuy leeral ci taxawaay bii di ñëw insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu